بالتعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب Pape Malick wala boo xam ne toujours vite kenn du toog Pape Malick kon yii de xam naa ne yaakaar naa ne duñ ma xàmmeeti teet war rek la man sa waay mën na war de teget fi mu ne nii maa ngi feex fi mu ne nii waaw Feral bi. waaw Lisa. naka mu. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm waaw. si loo nekk. ça va jaar naa sa place sax maa ngi ko doon xool mais gisuma la. waaw damaa nekkoon en pause nag damaa demoon watu ci. gisoon ni ma rafetee léegi. tey da ngaa leer de. alhamdulilah rek sant yàlla. waxuma loolu sax dégg naa doom borom kër gi ñëw na fi. kan. borom kër gi doomam. xaw ma monsieur Ndiaye xaw ma monsieur Diop kan la ci monsieur Diop. doomam bu réew boobu noonu daal. doomu monsieur Diop dégg ne ñëw na fi nag. mais man gisante gu ma ak moom. lan la fay def. ñëw di laaj ci location réew waane. mais avant tout d'abord yow ak monsieur Diop moom lan moo nekk suñu diggante. maanaam monsieur la. monsieur Diop xaw ma monsieur Diop xaw ma monsieur Ndiaye. dara nekk suñu diggante. ñaar seen diggante foo ma leeralaat ko de man maa ngi dem ubbi. te taxawal am na lu des. la moo des. bon dama bëggoon laajte monsieur Diop ndax Ndiaye la sant du Diop. xam nga yow toujours. da ngay génn gàmm. damay laajte lan laa la laajte léegi. question biir question fan la am. xaw ma nu mu sant en tout cas man monsieur bee ma intéressé. yaa xam man maa ngi dem. del woor ñàkk nga tey xam sama woor sa yoon nekku ci. ñàkk nga jom. man bi may woor da ngaa judd. Lisa ku la bay Lisa dimbali ma laa la wax. Lisa dama lay embrasser de. yow dimbali ma Lisa bay ma. tey rek laay xam si Lisa bay ma. Lisa bay ma. tey rek laay Lisa dama lay embrasser de. Lisa bay ma. tey rek laay xam dinaa la laamur de Lisa bay ma. boo ma laamoo dootoo laamoo. Lisa bay ma dama lay laamur de. dimbali ma yow. yow ba yow génn si man rek. ma ne dama koy rey tey dama koy rey. Lisa li nga doon wax laa la wax nga dellu si. Lisa waxuma ko dara. su ma diggante gouvernement bi waxuma ko dara kii dafa bëri problème de. génn si man. Muma su ma jàpp si. yow bu ma xoolal li ngay def. yéen ñaa bañ leen ma mën si biir kër gi yow maa ngi. yow Lisa. yow seytaane dëgg nga. Lisa tey ni ma def ni ma ko mëne kii xanaa dafa bëgg a alku su ma diggante gouvernement bi dootoo toroxal mag yow. waa kii Alioune yaa ñàkk jom Alioune yaa ñàkk jom Alioune yow kon li ñuy wax ci kër gi yëpp dëgg la man li ñuy wax naan Alioune du wóor Alioune nga tiim sa palaatu ceeb jëm Penda Mbaye boo ko bu weex la ko boo ko xoolal ma bëjëg bi ah xoolal ma Alioune xoolal fi egg toll Alioune ñàkk na jom
toogal. Alioune tooguma. mi toogal. ngi jom naa ko xoolal xale yi Alioune rusal xale yi rusal sa doom yi. waaw toogal. Alioune ñëpp nga jom lu may toog. mën nga toog toogal. Alioune lan laay toog Alioune xoolal weer koor gi fi weer bi toll nga tiim sa palaatu ceeb heure wi. Alioune lii lan la. déglu bu may jàpp. donc nga yaakaar si yéen la kay kër gi man xaw ma maa ko gën a am man maa la bàyyi ci biir rek. Alioune lan nga ma xamal. doo woor. Alioune bu ma tiñal lan nga ma xamal Alioune man woor moo tax ma jeex xanaa gisoo bi may ñëw fii lu ma toll. ah Alioune li lekk kenn du ma ko def moom nag. Alioune damaa woor du ma ko def nag. doo ko def. waaw Alioune wuy ma toogal ma wala. amoon bi ngay bandi bandilu man bi may bandi bandilu juddoo ko. Amat indi la kudd nga leen. jaru ko samu naa léegi. waaw bu dul ceeb bi ko. yow yaa ñàkk jom de. xoolal ma nii rek gisoo bu bi amul danger bu doon bëggoon bi dama dañuy mooy tax mu yàq koor waaye bu dee bii rek wax dëgg yàlla yàqul koor billaay Alioune yow yaa ñàkk jom. waaw waaye jàpp jom bi yow fële gi nag fële. non bi def ceeb. neex na sax na. léegi nag def boo demee kër gi may tane. mani Alioune ko jàpp foofu la. yow da ngaa dégg taa. yow jeex nga ceeb bi. Alioune mani yow da ngaa dégg taa. jëlal beneen. xam nga li nga tuur nii xam. yéen ñëpp jom rek. bu am di yàqul koor. nga ni ceebu jën bu mel ni dina ko naan damay wax. يا